Inchallah. faale yaa ma ko pay. ma ko tuddee ma ko pay dama lay dóor. boo ma dóoree ma mbëkk la dóor ma yow boo ma dóoree ma mbëkk la. ma ko payee la gën. yàlla ko xam. yow waaxoo. yow yaa bon. ma ko payee yow mi bëgg a saisir sama xaalis yow. maa ko saisir. xam nga bii. xam naa la ci xam nga bii. doo xam nga ko bu baax. dóor ko ci ndaal. Seydou samay 20 000 francs. sa new bi boo ko dóoree ci ndaal yi faatu laa la wax. dem na ko mooy faat yow. yow du xam nga. yow doo fekk. waay Seydou. kaay yaa waxoon waxee. kër gépp a ngi reket. kër gépp. lan la. wayu yow ay Djiby fóon day am sutura. fóon. booy fóonante doo bàyyi bu dugg ci biir kër gi doo la fóonante fii nekk. taxaw ci kër gi doo la wut nga nekk ci mbedd mi fóonante ni. non man fóonu ma ko de. fóon nga ko. yow dama laa fóon yow. fóonu la fóonu la. maa wax dëgg maa ma lool de. du ma sam morom waaw. baax na naan naa café ci suba. lu may ma dolli la rek. baax na. xam naa wuñ la. kon bàyyi ma yegg si biir. waaw. ay waay doo toog. waaw. Ablaye. waa kay yaa ngi ci biir. barkalla kay macha allah. Seydou. ah. c'est vrai kon naa lay wan lii léegi lii moom xam naa damay mën a jóg def ko sax moom ndax yóbbu nga wàcc yoon bi yow moom bii laa lay takkal excusez-moi yow tamit bii léegi pour ma mën koo leeral nga xaaral ma wan leen li nga xam ne moom laa leen soxna yi ñëw dañ si mën a kaw ni ñu koy defee ngeen baal ma comme nii su ma ko takkee comme par exemple maa ngi sama néeg su ma ko takkee après li may doxee xam nga jeg rek su ma fàtte suma baax naa waaye yëpp daa dañuy wax defaat nii daago xam nga jeg si biir këram lu ko neexee daagoo ko tax ni ko rek génn loxo yi sànni ko nii nii rek comme maa ngi sama biir néeg nii fii mooy lal bi fii mooy sama ànd par exemple ngeen bëgg a wax rek ngeen baal ma soxla si ngeen mën a ko léegi comme sama ànd yi nii su may sëgg def nii rek càkk cuuraay bi su ma seppee cuuraay bi xëpp ko ni ko suppa yi. waaw loolu. nan laa ko defee nànk rek xam nga su ko defee mi ngi noonu am naa sama finoo tëgg bu ma war a leen mën a tëgg bii mooy riigu tëdd man ko mooy riigu tëdd. riigu tëdd ngi riigu naa. riigu tëdd yow. Rigo ma ko pay rigo ay nieme rigo ay nieme rigo yow nag ñaata ko ma min la ñaata 5 wala 10 ah da lay tare salaamaaleykum yeewaay Samba na dal yëg ko bilaay maa ngi koy yëg. yëg ko yàlla xam ne maa ngi koy yëg ko bu baax a baax yëg naa ko de. man damaa ragal loolu. ay jong ay kan. naka dal dooru mbete bay faal. Seydou. Mbedam. Mbedam. ah ku sa nit yi. toogal ndew toogal. nañ ko xool ñëpp ñu xool ku nekk rek. indi kenn du ci ñëpp. ñëpp rek sotti lépp. waay. 30 000 francs yu ne muut. man na may. ma ba moo xam may. may bu naan. kaay. sàcc
yëgul juróom benn junni la sa xarit dóor. billaahi ci biir kër gi. man daal moo wayaan lii lépp. waaw wayaan lan mu sàcc ko nga ma wayaan. su kii la sàcc ku moom saak bi. saagu jongoma la. juróom benn junne réer fii. fii moo tax nga bëgg ma dàq kër gi man ak yow ba foofu. Ali Baba Kumba naa ñu mënoo sant mu ne naa wala nekk yow de yow Djiby yow li ma toog fee di gala yaabe nekk yow yaa ngi toog fii dinaa ci sa dëxin ki nga xamante ni mel na ku yànk maat. waxam moom rek. yaa ngi dégg. waa Djiby may wax mu naan tu yàlla mat ba. yow Djiby nag tey ngay xam yow lan la ak naka la yow. man bàyyi leen ma moom defal ko bagage waay bàyyi leen ma. xoolal ak kanamam bii mi mel ni daxin. yow na nga réglé rek. moom may leen ma waay. lan moo tax sama kër gi muy sama ndey. yow tey rek laa yow nga dof. foofu méttiwul fii mu métti may ay may tëjal bunt bi xale yaa ngi ci ëtt bi sa loxo yi yow xamee ay loxo may wala ak samay loxo ba léegi. am ko mbattaani amul benn mbattaani. mooy jaar yow tamit bu ñu fi may fekkee nag nañ fi may fekk mu ragal ma lool. may si ma cousine bu ñu fi fekkee dafay gën a neex dara du ko ci metti. waaw. pusal ma toog. bësal ma sama tànk bi ba pare fii mu crampe. ma doon. waaw tànk bi moom. ma xalaat kenn toppatoo la tuut ma bës la. tànk bi dafa crampe. way xeegam yoo way. tey nag. xam nga lu ma fi indi. dañ maa magale bu am jom. léegi dama cee soxla leen rek lu 200 000 francs donc nag. ma bëggoon nga may ma ko. am nga ko. am naa ko. yow yaay sama docteur Fejoor kii defar yaxu équipe nationale ay. ëpp na. waaw doy na doy na. yónni. doy na. yow yaa ngi ci li nga nekkoon ba léegi rek. waaw tey la waalo gën a aay. gis nga nag ma wax la benn mbir. bi nga tasee. damaa kontaan. dégg nga lii